salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax leen nuyu suñu wàccuwaay tey ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci ilmul nujum bi nga xam ne mooy xam-xam bu doy waar nga xam ne boo ko maîtriser ci nga mën a taalee nit ci nga mën a fay nit tamit boo bëggee yàqal nit ci nga ko yàqalee su bëggee yéen jàpp ku dëgg muy jigéenu góor nga wala boole fi moo gën a yóbbu mooy nopp nga xam ne nopp moom li ma koy def bari na li ma si gën a suturaal muy gën a jàpp lii moo ko waral waaye lii nag dina waral ngay jiwloo ak rab seetaane ndax des fois xale yi jàng école nga xam ne dañuy daan rab faral di rab di leen yàqal seen njàng ci heure yi moo ko waral ndax des fois ñu wàcc 4 heures heure bi lëndëm ñu dox ko ñibbi seen kër fekk seetaane ñu dox heure boobu des fois ñu wàcc 5 heures war a ñibbi toog heure bi lëndëm ñu dox dem des fois ñu war a xëy 8 heures comme moo seetloo alterne bi 8 heures bi dafa lëndëm gisoo xam ne heure boobu boo koy dox am ngaa dajal bu nekk muy dem école nga xam ne tey jii nga war a wàcc 2 heures ndax bu wàcc 2 heures dafa leer daa nga dem ñibbi toog ba 3 heures heure bi lëndëm boo ko dox moo day waral lu bari moo tax yii nii ci la gars yi di gën a mën a nga xam ko pour mën cee tàqale nit ak rab dëgg wala nga fexe ba nit ki rab dootu ko dugg ci àdduna dootu ko yàqal dara lii nii ci la bokk xam ne lii boo ñëwee dinañ xam ban heure nga judd mi ngi nii heure bi nga judd heure mooy sa sarax nga war a tijjee bu dem sa yoon nga lii nga wala ndox ndax am na ñoo xam ne sarax rek bu defee ñu nekk Europe bëgg këyit bëgg leneen man ngaa sarax rek sa lépp ubbeeku sa këyit ak yëpp sax sans ñaan ñu la yónnee nga sarax day def loolu waaye nag day fekk nit ki la koy defal xam sa sarax dëgg carrément moo waral nga mën a xam loolu kon loolu lañ def lu gàtt rek ci ilmul nujum yi nga xam te ne dañuy seetlu ci wàllum ràmm bëgg xam say mbir bu baax war na seetaan lii bu ñu faral di xool gis nga muy ràmm lii bu ñu si xool lu mu taw wax la nekk ci yëpp sa diggante sa soxna sa borom kër sa tund sa vie lépp ñu wax la ko ñun du la laaj dara bul wax amul foo dëkk loolu ñu jotee sama kër nga dem ci kat mu laaj la ba nga wax lépp ñu war laa wax loolu da nga ñuy woo wax ñu sa tur yaay yoo xam ne nekk ci yow yëpp li mooy ràmm lii boo xam ne dëgg ñoo ko doon seet kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.